salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi suivre Paradise Info nuyu nañu siyaar leen bu baax a baax ñu ñëwaat ak yéen ci seen nouvelle vidéo ci horaire de prière fii ci Paradise Info mu war a commencer le 8 octobre 2020 waxtu fajar dañ ko julli 5h40 5h45 waxtu suba dañ ko julli 6h00 waxtu tisbaar dañ ko julli 14h15 waxtu takkusaan dañ ko julli 17h00 waxtu timis dañ ko julli 19h03 waxtu gee dañ ko julli 19h03 ñu war a am le 2 ba le 8 octobre 2020 di leen ñaanal lépp lu ci waaye julli suñu borom bi nangul ko te jégal ko ay bàkkaaram danga ko gudd fan loo taan ba wér màggal gi ñu jëm ñu leen ñaan seen borom bi képp ku fay dem ñu lay ñaanal yàlla mu yóbbu la ci jàmm andi la ci jàmm barke alquranil karim jërë ngeen jëf si ne beneen nouvelle vidéo incha allah